Aliou Fat Fat ma ne ko cey Aliou Fat Fat foo nekkoon. waaw maa ngi woon si yoon bi rek waaw di jégalu tamit bu baax si dara tardement bi quoi waaw donc si yoon bi xam nga ba ma doon génn tey balaa may génn lu nekk laa daj Lamine ba. nga demoon entraînement. ma demoon tërëng. dimanche bi doo noppal. waaw non aw ma jour repos. waaw. ndax sa waay rek. waaw kii di Thiès. kii di Pele ñaare. kon yow doo Pele ñaar. Lamine ginnaaw ma sant yàlla julli si yéen bi sant sama ñaari waajur yow jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jaaraama maam Seera Fall di nuyu suñu Mourou Fall yàlla na suñu si kawam di nuyu suñu Serigne Fall sama Serigne yàlla bëgg fan. gannaaw añ sant yàlla julli si yonent bi sant si ñaari waajur waaw dinaan jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul di sant ñu fi toog ñëpp mbër yi fi toog di nuyu sama rakk ndoxu dex di nga ñaanal yàlla na ko suñu borom suturaal te may ko ndam di ñaanal jënd ba ndaw mi nga xam ne ñooy dundandoo lépp waaw moom Baye Fall la yàlla na ko yàlla sigal tamit te may ko ndam Alioune Seye sama grand maa leen di ñaanal yàlla na leen yàlla may ndam di ñu jégalu nag si grand tardement bi waaw di jégalu ñu fi toog di nuyu. garaaw lay wax sa adversaire. waaw sama adversaire wax bi du bëri xam nga tax du bëri. Lamine moom fii mujj dama juum. te xale laa xale du juum juumaat. le 26 da ngay rectifié wu ci kanamu Ama bu Yara. le 26 damay defaraat lépp parce que noonu lamb si lañ may xamee si lañ xamee koy Aliou Fat Fat. instant xamoo guñ ma le 26 lañ may xam si jëmm ji lañ may xamee. Lamine kii leen laa koy xamal. mbëru ma respecté la waande fu mu toogoon ba ne man maa ko doon tëkku na jaaraat foofu waxaat ne Aliou mu ko tëkku mosuma ko tëkku si kër aduna kii maa ko may sens lamb. Lamine di profité nuyu wala Lirou Diane njaxas gi ak Siteu ak Tapha Mbeur di leen bëgg leen ñaanal ndam quoi ñi awma lu ma wax ak ñoom kii awma lu ma wax ak moom laa la wax. di nga wax ak moom nag waxal ñu fi Lamine fii sama place sax war na Sëñ Fallou billaahi si làmb quoi booy maa ngi mën fuuf. bàyyi maam Thierno Birame daamal làmb bu ñu waxantee sa làmb maa kii lu làmb xam nga loolu làmb ma heure bi waruma woon fekk fii sa làmb waaye yaakaar naa ñàkk si doomu aadama lii dañ koy gérer waa dañuy ñëw faxas. léegi wax leen heure bi fekk na leen fii ci làmb leen ñaar ñëpp waxante leen ko. Bijou mu dëggal boobam taxaw ñu jëflante kii damay taxaw jëflante ak moom ba pare doo ko jàpp jàngal ko bëree Ama dëggalal sa bopp ñu lay conseillé nax nañ la dëggalal sa bopp. moom mi mag bu dee balaa mu dëggal sa bopp utaaj man mi xale mi paa bu taxawee balaa mu dëggal sa bopp si làmb te mu dëkk mu bëri fuuf wër na Serigne Fallou laa la wax kii. yow ba may dugg si làmb barki démb comme tey si yow. ban année nga. kan man 1998 laa. ñaata at nga am. kan man 27 ans laa am. waaw xale laa. Lamine kii lu ma koy wax bëriwul. yaa ngi dégg mbër la champion la ndaanaan la yaa ngi dégg ñoom ñi ñëpp bu ñu raayee jour ma daan leen ñi ñëpp. ñi toog fi ñëpp. parce que borom Duba. non ne xoolal yàppi sa singom bi nga wax normal yow tamit. wuyul 5 personnes yi. ñii. mi ngi métti ko maam sa lamb xoolal man ngay wax ak bul wax ak ñii bul wàññi stress di jéem a wàññi waa yow mooy loolu. bàyyi ba jàmbaar man ngay bëre te am nga combat fu mu la jàpp bàyyi maam Thierno Birame Ndamal Daaru say mbokk jooy la. yow aw ma lu ma wax ak yow laa la wax. dama lay ñaanal jàpp bis ba. ñoom man loolu laa lay ñaanal man ñaanaluma la ay. jàmm laa lay ñaanal jàmm champion nga ndaanaan nga. boo nekkoon champion du ma la jël. yaa ngi dégg dama lay ñaanal jàmm bis ba waaye ñëpp xam nañ ne maa la mën fuuf. wooteel dañ Tuuba. wala ñu lay jàppale. Lamine xam nga man moo tey may limb tey xam naa li si laa yor te dama war a limb tey père Gaston mi père Makan maa ngi koy bëgg bu baax a baax a baax di ko ziar bu baax xam nga lii dafa naaj quoi xam nga boogaa xam nga rek chaque jour daf ñuy forcer xam nga père Gaston na kii Makan naaj gars yi gis nañ lépp waaye Yaraax gis nañ lépp gis nañ taxaw bi te billaahi nañ la fay sa bor le 26. damaa bëgg nga teg médaille nga xool comme supporter mu yóbbu drapeau médaille bi trophée bi loolu laa bëgg. waxu supporter moom moo ko fi tudd sax. waaw Lamine di sant ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm du nuyu waa Malika fu ma jógee
commune bi di sant Kër Massar Yëmbal Boune Mbedd Fass Télé bu xonk waaw di sant waa Mbedd Fass tamit su rawatina Tivaouane Peulh Jaxaay 1 Jaxaay 2 ba ñàkk rob waa gars yi dañ may doole petit kor gi di ñaanal tamit waa sama waa dëkk Fuuta añam nañ gën a jàpp sa lamb ji lamb seen lamb la waa Fuuta waaw lamb ji nag lamb koo xam ne dama ko koy sas muy sama waay muy Ibou Badji waaw grand basketteur bi Ibou Badji sama xarit sama doomu nday lamb ji sa lamb la waaw grand Baara Imama Label lamb ji combat bi damaa bëgg nga jëndal ma tig bolok 20 bolok laa lay sas yow Baara Imama 20 bolok laa lay sas si lamb ji nga dooleel ma ko grand ji bi si lay aaj waaw ñëpp maa leen di woo sa lamb ji ngeen ñëw dooleel ma rawatina mbëbës buun lamb ji seen lamb la Baye Fall ma fi ay yëpp Lamine maa bëgg nga kii ma kii bi gaan boo yoree may jàppale ñu may jàppale ñu bëri xam nga lan laa bañ waa déglu maa bëgg nga dooleel ma waa déglu dinaa leen woo waaye yor liste wax ba mu neex la nga may jox liste bi du ma ko nangul waaw jàpp ci rek yaa ciy jàpp grand ji bi Baye Youssou borom États-Unis Baara borom Imama yow tudd nga ko fi sànq coach su Malick grand Khalifa Diawo Omar Diawo Kërërër Ibou Badji Lieutenant Balde Khadim Niang grand Samba Angleterre waaw Alhaji Douanier Abdoulaye Diop monsieur le maire Lamine Touré Sadio Junior Père Birahim Djilas Père Biram Djilas sama waa écurie grand Biram sa waa seen xontu waa seen xontu waaw comme noonu waa café gi ak waa Saint-Louis waa Saint-Louis waa 75 garage Kalando yi Tamsir Alhaji Malick monsieur le maire Adama Sarr di ko woo sa lamb ji Pape Niang borom Gambie ami 2h waa Alburax Lay Coor grand Lay Coor waa Rëbës maa leen di ñaanal jàmm di leen ñaanal ñooy ñëpp borom cag-cag yëpp waa buntu ndekki waa Malika Bayal ba comme noonu di ñaanal ñëpp jàmm waaw ci lu nga wax nag bëreetul lamb ji bëreetul waaw Lamine damay profité di nuyu waale xaaral du watu waale ndax bis bi da koo laaj quoi damay profité di nuyu di woo waa Yaraax maa ngi woo waa Yaraax ñëpp si combat bi ASC yi nekk Yaraax yëpp maa leen di woo xam nga Maris Dalifort Darou Salaam maa ngi woo ñëpp di woo 100% Yaraax bi yaa ngi dégg di woo ñëpp di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoy Moussa Ndoye yaa ngi dégg Wës Jàmbaar Caatu Yaraax Wës ak Caat na dama leen dig ñaari bloc ku ne ñaari bloc pour ñu ñëw jàpp ko ci combat bi yaa ngi dégg di profité waal di nuyu wala sama maire sama DG Ahmed Dramé yaa dig booy 15 bloc avant ngay dem Maroc Dubaï te ba léegi booy yaa andi coow échange sa koñ ba ñu ngi lay xaar ba léegi mënuñu laa gis 15 bloc nga dig booy te booy ñu ngi lay xaar te waroo tas yaakaaru booy te xam naa ne jàmbaar nga te doo ko tas ndax wax nga ko yaa ngi dégg di profité waale di nuyu sama mbokki tukulóor yëpp sama mbokki waa Fuuta yëpp di nuyu sama waa kër papa yëpp waa Fuuta maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax di profité waale di nuyu waale waa Nduuf Ndangileer Njéen Njokkul Mbewaan 37 village Njéen Sirax yëpp maa leen di woo Malam Ñaani fils de Mbar Dego Kirik dafa leer man lay masawu defet bi waaw métti na lool waaye nag làmb noonu la yaa ngi dégg di boo bool yëpp Double Dof gis nañ vidéo yi ngay dugal yëpp mooy loolu di woo waa Yaraax bu baax a baax a baax Lamine combat bi dama bëgg fii kenn du mu ëpp ma lu mu jëndi bolok ndax kii dama gën a gore quoi barki Seydina Mouhamed ma yaakaar naa fin saison bi du ma bëri xam nga billaahi te doo ma gën a gore billaahi damaa bëgg jàpp ko tey mu nekk sama promoteur ndax maanaam moom ñoo dëkk Maris ñoo dëkk te dama koy jébal sama bopp te bis bi lay xam ne dinaa ko jébal sama bopp yaa ngi dégg di propre waal di nuyu waal mafia foo piste bi ghetto bi Abdou yaa ngi gis naa lépp gis naa taxaw gis naa lépp di profité waal di nuyu waa Jilaas Diofior Fimela yaa ngi dégg père sama kër la dugg nag garaawut père Biram sama papa la doom laay àndal si waa ngoon muy Saliou maa ngi koy bégee bu baax a baax a baax a baax di nuyu waale taw bu góoram pap sama doom nday yaa ngi dégg yow lamb ji xam naa lépp waaye garaaw yàlla may jàmm may ma jàmm may ma wér bis baa doo dara du leer. jërëjëf c'est bon jërëjëf loolu am na solo non mbër kaay ma woon. waaw li waaw Jëmbal
ASC yi nekk Yëmbal ak ASC yi nekk Malika ak ASC yi nekk Kër Massar di nuyu nag mbër yu ma doon ànd ak di entraîné fa nii yëpp di jël nuyoo bi di ko teg si loxoy booy dugaloo rek kulum aywa jërëjëf bébé Ama bu Yaraax nee na mu ngi